mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu ñëpp nuyu waa Aksa TV bi am gi ñëpp di santar yàlla bu baax a baax ba ñu dellusiwaatee fii ci Aksa TV bi am noo ngi nuyoo siyaare bu baax diwaan bi nga xam ne mooy diwaanu Daaru Salaam Wanaar di ko jiital ci xalifa bi sëriñ Abdou Salaam Seck di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootu Sidna Ali Seck gi ñëpp tey ñaanal mboolem xalifa yi bund këru xalifa yi yëpp rek noo ngi ñaanal ñëpp bu baax a baax a baax lu ci mel ni xalifa Cheikh Amadou Amin sëriñ Alhaaji Aliyu Sutu Munawara waaye xalifa sëriñ Yunus Cheikh Amadou Jibel xalifa sëriñ Xawsulaay sëñ Cheikh noo ngi siyaare sëñ Cheikh Daarul Xaws noo ngi siyaare bund kër yëpp rek di bëggewaat bu baax a baax bu ko defee nag ñi bëgg waxtaane kenn muy jenn jëmm Sidna Ali Seck xanaa dañuy dellusiwaat ci moom rek ngir moom kat day sunu lépp bu nu xoolee ci bismun illahi babiyanat wala fal la yaakaar na yu bëree des nañu ko liir ci xamale kan mooy jëmm jooju rek mooy da ngay gis Cheikh Ibra Diop Mashar yu Cheikh Aliou Seck Wanaar Aliou Seck Wanaar moomu nag ci lu ñu bëgg a ñëw tey nag duñ waxtaanee ci fanweeri dëkk ak nangam bi mu sanc waaye duñ waxtaanee itam ci njaboot gu sellam gi waaye njabootam gi nga xam ne sunu borom moo leen sàmmal bu moo leen yaral boppam waaye njabootam gi nga xam ne tedd nga jukkoo makaarimal axlaaqi lépp sunu borom dëxañ ko ci ñoom defe naa nu bare ku ci ne surtout tànk yi fekkee nañ ci yenn jëmm mu sëriñ Xawsullaahi ci tedd ngay jukkoo lépp lu nga xam ne làmboo na ko ci mbaax ak lépp rek waaye duñ waxtaanee itam ci njaboot googu tey nag dañuy waxtaanee lenn ci xasidaam yi nga xam ne bind na ko moom Sidna Aliou Seck radiyallahu taala anhu ñu bëree bëri nag miin ko ci sëñ Aliou Seck Wanaar sëñ Aliou Seck Wanaar ñu bëree bëri moom lañ koy wooyee Sidna Aliou Seck Wanaar bu ko defee mu doonoon ku bëri xam-xam lool waaye gëstu ko fi mu ko war a gëstoo waaye doon ko xam ne mën na ni wax yemoon ci ak nit ñi ko xam ne fi mu tolloon ci xam-xam jàpp ñi ne mbindeef mu ne saa xam loolu bu dee ci funoon yëpp sunu borom defal ko ci funoonu xel mu yëpp rek xam-xam yëpp rek mën na ni wax ne dajale woon na ko bu ko defee Sidna Aliou Seck moomu doon ko xam ne ku mat la waaye waliyu bu mat sëkk la bu ñu ne waliyu la nag du koo xam ne dañu xëy rek na waliyu nga waaye ki ko wax waaye ku ko seede ci moom di kenn di Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu baraya nga xam ne moom sunu borom a ko tànn def ko ni mu ko def li may fari wax na sunu borom dafa bind mbindeef yëpp waaye wuuteele ñëpp ci ay am ci ja tempérament noonu ngay gisee nit ku gudd nit ku gàtt nit ku am nit ku ñàkk ci noonu la wuutelee mbindeef yi ci wàllu xam-xam ak lépp ay may ci lépp rek mu wute leen moo tax léeg-léeg boo déggee ñu naan la nit mënalul kenn dara loolu ak wax joo xam ne tegul fenn la ndax suñu borom moom bind mbindeef yi wuutele na leen ndax gis nga ku gudd gis ku gàtt gis koo xam ne suñu borom matale na cëram yëpp gis koo xam ne matalul ay cëram ci noonu kon ci la wutilee kumpa yi ci doomu aadama yi nga xam ne kii mun na ko def tedd nga joo xam ne waaye mun na ko def bañ a defit ci keneen kon bu ko defee mu doonoon koo xam ne mën nañu wax wali kaamil la bu ma sëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa Si Ahmadu Bamba moo na ko wax te ku mat a seede la te itam xam nañ Sëriñ Tuubaa Si Ahmadu Bamba fi mu jaar ak boroomam ak lim liggéeyal boroomam waaye ak lim def ak yenent bi nim def ak alquran waaye jëmm jooju tey bu toogee ne Sidna Aliou Seck mii kat waliyu kaamil la bu mat sëkk loolu itam duñ waxtaan ci wàllu woowu
tey fi ñuy bëgg a ñëw rek mooy ci xasida yi nga xam ne Sidna Aliou Seck bind na ko. Sidna Aliou Seck bind nay xasida laataa muy dem ci sëñ Tuubaa am na xasida yu mu bind, waaye ba mu demee ci moom bi ñëw it am na xasida yu mu bind, ba muy dem ci moom bind na xasida. taalibeem bi mu njëkk a gis ci jamono yi nga xam ne mu ngi wër sëriñ Tuubaa Cheikh Amadou Bamba rajaawul baraaya, leer gi saa su nekk mu di dugg ci jëmmam ji moom Sidna Aliou Seck, leeru sëriñ Tuubaa di jógee fu ne di dugg ci moom, taxoon muy wër leer googu waaye di wër kan mooy sëriñam. ni nga xamee ne mag ñi baax ña noonu lañ ko daan defee duñ xëy rek na la yaama neex, waaye dañuy jug di wër seen sëriñ, moo xam ci ay istixaar wala ci pays yi fan lañ ci dajeeg seen sëriñ. ba loolu amee sëriñ bi daal di jug di wër sëriñam ci saa su nekk, muy dugg fu nekk fu ñu ko xibaar na ko sëriñam fa ba mu dem fa mu dem ba dem Sarlion, yàgg naa ko waxtaanee, fekk fa sëriñ bi ñu wax Kiraamul Kutuba nga xam ne Kutuba mooy ki ëpp xam-xam ci foofu ci Sarlion Guinée Conakry. ba loolu amee sëriñ bi fanaan ak moom weer ko géegu baatinam, xëy na ko ñaanal ma damay dellu, ndax leer ga mu doon gis te mu yaakaaroon ko ci jëmm ji gisu ko. mu def noonu ba benn bis benn taalibeem xabaar ko ku ñuy wax sëriñ Tuubaa ci Ahmadou Mbacke, boobu sëriñ bi Ahmadou Mbacke lañ koy waxee. Ahmadou Mbacke boobu sëriñ bi bind na ci xasida ci xorof yi, maanaam bu dee ci alif ga mu andi ci bayit, xaaba mu andi ci bayit, mim ba mu andi ci bayit, deel ga mu andi ci bayit, alif bi sëriñ bi andi ci bayit, waaye lamba mu andi ci bayit, baa bi mu andi ci bayit, keef gi mu andi ci bayit. loolu itam la amee mu woyaat beneen xasida boo xam ne ñu ëpp ci taalibe yi nee nañ mu ngi ko woyee diggante Safa ak Marwa, moom la ñuy tuddee xarsu. xarsu boobu sëriñ bi ba mu amee ndigal jógee ci sëriñ Tuubaa dem ci dem siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax na ñëpp xam ne ndigal la ci sëriñ Tuubaa si am Bamba mu wóolu Sidna Aliou Seck na ko damaa bëgg nga siyaare ji sama soppe ba tey. ñii ne da ko tàgg waaye daal ci ndigal la demee ba sëriñ bi yëkkati genn xasida daal di ko jox Sidna Aliou Seck na ko am muy yóbbal, muy Muhammadikal Jamil. xasida gi ñuy wax Muhammadikal Jamil moom la yëkkati woon jox ko Sidna Aliou Seck ci ba muy dem bayti la na ko am muy sa yóbbal. léegi ci xasida yi lañ ñëw rek lu ci mel ni Ahmadou Mbacke ba muy dem ci sëñ Touba jógee dëkkam bi ñuy wax Taïba jëm Sarsara fu fekk fi sëñ Touba ci diggante bi la ko woy Ahmadou Mbacke ndax tur biñ ko wax ne ko sëriñ gis nañ sëriñ bu nekk fii bu ñuy wax Ahmadou Mbacke ak yow dama ne jëmm ji may wër xeeñ nga ma ko, mu ne ko waaw siyaari ji naa ko démb Ahmadou Mbacke sëriñ bi loolu rek ci la jël xalimba daal di bind kon Ahmadou Mbacke alif ba mu ne alhamdulillahi la si teye manal alu say roxoo li seexnaahu bil halim xaaba mu ne xababtaxoo jiddan ala nabiyihi nabi kullu muminin wachan bihi, ndax bëxru bi mu ko woy maanaam baxru ko xam ne day jàng wéy la waaye bëgg xam na ci kim jëm faaw mu wane ak taalibe ak woyof wan sëñ bi na ko daal xamuma dara pour wàcce boppam ci ni nga xam ne mag ñi ku toogaan ak sëñ Tuubaa itam noonu ngay mel, mooy wàcce sa bopp ànd ak dal waaye doon taalibe bu mat sëkk. loolu waral mu wéy xasida bu ñuy wax Ahmadou Mbacke ci baxru bi nga xam ne ñi tàmbali wéy ci la ñuy wéy moom la ñuy wooy baxru ximaar nga xam ne baxru bu yomb la ndax waaye baat yi xaw a jafe ndax xaa bi muy xababtuxoo ji dan xalaa nabi kullu muminin wachan bihi mim bi maa daha xayra ahmadou la yantasa li sàkk ruuhin wa fuaadi wa basar daxawtuxoo yowmal jasa yowmal fasan fala toro doon ya xaay ban kara alif bi mooy alaamu man yabxadoxoo laa yem sari suróoru man yaxsimahu lam yen xarim latifana xabirana bi salaam lam yen taxi suróoru na amal karim. kon bu ko defee bara asu taxaluxin bi seexina min fitnatin dunya wa fitnatin xana ba xas dëgg jeex ka bala iblisa an mbaki ani talaami si bi xayri daan ki yaar banaa mun a xale naa karaman yaar banaa nga xam ne boo bindee al mbakki yi yanara bi fi mu yem mooy yaar banaa gi nga xam ne Ahmadou Mbacke yi ci la tag bind bayit yooyu. mu bind beneen xasida bu may wax naan bu ñuy wax wakil muy xasida goo xam ne sëriñ bi dane képp ko am aajo wala nga am soxla sax mën nga koo jàng ndax ni muy def soxla mu ngi mel ni nga jël gattax bu tooy nga jël paaka 108 paaka bu bees nga dagg ko ci gattax bi nga xam ne ni muy gaaw a daggee nee na loolu lay def soxla. wakil di xasida gu doy waar waaye luxa waaye doon bay lu yéeme yoo xam ne
wama shalika alallaahi bi aziz moom itam ci la tënk xasida googu ndax waaw gi mooy wakkil ala rabbikum ma dumtu sa nafasin fulaanu xayrun bisan ila la si xobida mim ga mën a ilayhi man iftaqara sunnasamin mena xafiyen aw juhalatin jahada alhamdulillahi sul juudi wasil karami amdan yoofi bi ma allahu si shohada nga xam ne noonu la ko tënkee boobu ci wama shalika alallaahi bi aziz jeex shabba sayatini an hisbin muridi bamba rahimakum kay yu niiru maddaja marada amadana shiwo ya qaasin ahmaduna wa minhu tasilu ma lam yakun muxtasada nga xam ne xës dugg doy waar la xasidaam yi moom Sidna Aliou Seck yéeme lool ci baxru yi muy wëy waaye ton bi muy teg xasida gi da ngay xamee ci ne kii wëyantuwul waaye kii day wëy dëgg-dëgg baxru yoo xam ne bu ñu génnee baat yi léeg-léeg da ngay gis sax koo xam ne day firi baat taxaw ci na kii moo xam li mu namm ci firi bii nii waaye damay ñëwaat ci xasida Ahmadou Mbacké yi dafa ñëwaat ci biir xasida xarsu mu ne wallahi ma numtu musqayaltu asqusuhu aw xayru nawmin qutaalat biha rusumi nee na maa ngi gën ci yàlla ne ba ma janneeree jëmmam ya moom waxul ne Sëriñ Tuubaa jenn jëmm la moom dane ba ma janneeree jëmmam ya mosuma nelaw dégg nga ko kon nee na diiru li muy li leeru Sëriñ Tuubaa gi di dugg ci moom nee na du nelaw wallahi ma numtu da ko gën ci yàlla sax musqayaltu asqusuhu aw xayra nawmin qutaalat wala bu ma nelawee sax nelew picc mi moom ñuy wax perantaan lay doon nga xam ne léeg-léeg day nekk ci àll bi boo ko jegee mu naaw ñëwaat naawaat ci yoon yi rek lay nekk nga xam ne kooku duy nelaw kon nee na diiru li may janneer Sëriñ Tuubaa nelawuma gëj naa ko ci yàlla kon looloo waral janneer googu nag ci la doon demee Sarsara nga xam ne xasida googu mu koy wax ci Sëriñ Tuubaa muy Ahmadou Mbacké bi ma wax léegi da ci doon wax naan maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo nday jooral xam-xam waaye suñu borom mi nga xam ne moo barkeel xam-xam oui te mën a laalum say roxali say xena xubil xalim waaye barkeel xam-xam boobu suñu borom mujjël na xam-xam say roxo li say xena xubil xalim maanaam mujjël xam-xam def ko ci sunu soppe bi waaye def ko ci soppe ki nga xam ne ku bëgg xam-xam la te mooy Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lu dul xam-xam ak diine amuma ci soxla muy ci xaaloo li yerkan fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wala siraadiya xayra ilmi wa diini bëgg maanaam lu dul xam-xam ak diine ak lu suñu borom gërëmloo loolu amuma ci soxla kon mu ne kon suñu borom muccal na xam-xam def ko ci ki nga xam ne mooy soppee xam-xam léegi sayr wali say xanaa hubil halim léegi nag ki nga xam ne hababtuhu jiddan ala nabiyihi maanaam ki sopp xam-xam lool ak yenent bi maanaam sopp gi Sëriñ Tuubaa sopp xam-xam ay soppeeku yenent bi nabi yu kullu mu'minin waaye soppeeku képp koo xam ne ab jullit nga ku gëm yenente nga loolu see xanaa bi na hababtu hujna ala nabi kullu mu'minin wachan bihi léegi nag ci la waxee naan maa daaxa xayra ahmadu layentasa maanaam tagg képp koo xam ne da ngaa yor sa xalimba di tagg wala ngay woy boo woyut Sëriñ Tuubaa rek woyu amul njëriñ maanaam bépp taggkat boo xam ne yaa ngi tagg te taggoo Sëriñ Tuubaa soo woy du jëriñ hababtahu jiddan ala nabi kulli mu'minin wachan bi maa daaxa xayra ahmadu tagg lu dul ahmadu bamba laayan tasar du jëriñ li sàkk ruux yi ndax moom mooy boromu ruu yi léegi bay yi nga xam ne moom la sëriñ bi jëfandikoo léegi li sàkk ruux yi moom mooy sunu ruu ñun murid yi wa faadi mooy sunu xol wa bachar mooy sunu gis léegi nag day ñëw ci daxawtuwoo gi nee na léegi nag dama lay ñaan yow mi nga xam ne yaay sunu ruu yaay sunu xol yaay sunu gis yow Sëriñ Tuubaa nee na daxawtuwoo maa ngi lay ñaan yowmal jasa bisu penc ba mooy bisu yowmal xiyam yowmal façon bu ñu wan ginnaaw maanaam bu ma wan ginnaaw man Sidna Aliou Seck maag sama mbooloo maa ngi lay ñaan daal bisu penc bu ñu demee yow Sëriñ Tuubaa bu ma wan ginnaaw maag sama mbooloo ndax moom lépp lu muy ñaan rek day ñaanaale mbooloo am dugg ci biir nga xam ne ku yàgg a bàyyi xel njabootam la waaye ku yàgg a bàyyi xel ay taalibeem la waaye ku yàgg a bàyyi xel ñu ko topp la kon saa yu ñaan rek danaan bu ma fàtte maag sama njaboot fala tara duniya bu ñu delloo qaiban këra léegi nag mu ñëw ci allahuma man yabqadahu laa yen sërim sururu man yaxsimuhu lam yen xarim nee na xol bi nga xam ne moom dafa bañ Sëriñ Tuubaa nee na kooku du jóg ci naqar te itam loolu leer la ndax léeg-léeg nga gis murit gi ni muy doxee ñuy gën di sañse màggal gi di gën di ñëw murit yi di gën di bëgg lu fi baax lu ne ñu ne murit yi la sa xol day dagg rek léegi nag bu ko defee suróoru man yax si moowu nee na mbégteem ki nga xam ne nag
maanaam day daa sopp Sëriñ Tuubaa loolu man yax si moofu lam yam xarim nee na kooku moom du jug ci di mbégte rek di bég rek maanaam ki sopp Sëriñ Tuubaa nee na kooku moom ak mbégteem du dagg waaye ki ko bañ nag moom naqaram du jeex kon loolu sax sëriñ bi waxal na ko boppam ci xoloo bu man lam yoxe bu ni ala wajalin wala yu laa xuuna maaraamu walal baaba xol bi nga xam ne soppul ma man Ahmadu léeg-léeg day wut dara sàkko ko dem ba ca bunt fa mu koy sàkko waaye du ko mën a du ko mën a am ndax bañ gi mu bañ Ahmadu tax du si jot kon léegi waxaat na itam mu mel ni kuy tontu bayit boobu ci biir beneen téere bu ñuy wax xar ndax dane jallu sola siiru alsinatuhum abidat lakin xuloobuhumu xaadat li silhimi mi yow Sëñ Tuubaa na nga xam ne maanaam mbooleem boromi secret yi mbooleem boromu xam-xam yi ñi am secret ki baatin ñëpp seen xol yi nangu na alsina abidat waaye nag xuloobuhum seen xol xaadat wamatu na li silhimi mi jëm ci borom yi yi na nga xam ne képp ku fi xam lu baax wala nga am secret wala nga am mbóot sa xol nangul na Sëñ Tuubaa nangul na la yow Sëñ Tuubaa léegi nag loolu mu mel ni sëñ ba ko wax kon bu waxee lii day dellu ca waxam jooju muy àllaa man yafquduhu laa yamtarim kon su loolu man yax si moom mbégte ki bëgg Sëñ Tuubaa nee na kooku moom di jóg ci mbégte day wéy rek di bëgg sëriñ bi di continuer di bëgg sëriñ bi man yax si moom lam yan xarim léegi nag mu ne lëtti fana bu ko defee daal di soññaat taalibe yi nee na lëtti fana aji kumpale si ñun lëtti fana xabira na aji ñeewante la ci ñun aji kumpale ci ñun ndax ñun xamuñu Sëñ Tuubaa lam yan taxik suroo man karim kon loolu lay wax léeg-léeg day ñaan waaye balaa tëj xasida gi dana soññ taalibe yépp kon léegi nag nee na nañ xam ne Sëñ Tuubaa kumpale ci ñun xamuñ ko ba léegi de waaye ku ñeewante la ci ñun daal ba léegi xamuñ jëmmum jooju mooy kan léegi nag dane bara asu taxalluxin maanaam képp koo xam ne aju nga ci moom wéeru nga ci Sëñ Tuubaa bara asu taxalluxin bi say xina min fitnatin dunya wa fitnatin xanna képp koo xam ne wéeru nga ci Sëñ Tuubaa nee na sunu borom musal na la ci fitnay àdduna ak fitnay àllaaxira kon loolu lu wér la ci kon murit bu nekk war naa góorgóorlu xam ne wéeru ci Sëñ Tuubaa ay caaxaan moom sax waxal na ko boppam ni mu ko waxee naan jinne yeeg ñëpp ñëw nañ ci man taxaloxo bu ko defee mu tegaat ci baraasu taxaloxo bi say xanaa min fitnatin dunya wa fitnatin xanna waaye nee na murit bi sunu borom jëngal na ko iblis aka bala iblis mbaki xam ni tala mich taalibe bi nga xam ne aju nañ Sëñ Tuubaa nga xam ne suñu borom jëngal na ko iblis bi xayri dan gi yaa rabbana kon yow yàlla yaa rabbana alayna karaman yaa rabbana xasida googu daal di gàtt ndax turu Ahmadu Mbàkke léegi nag yeneen xasidaam yëpp doy waar xam ne wakil moom ni ma ko waxee xasida gu yéeme la waaye xarsu nga xam ne Sidna Seck bokkut ak ñi nga xam ne dañuy wëy tey boo koy xool ci baxaru yi muy wëyee xarsu sëriñ bi dana bëri rek ne rawante naa gattax ba nga ne ko waaw loolu lan la nga xam ne mu mel ni da ko woy ci luxa boo xam ne bu doy waar la ndax rawante naa gattax ba nga ne ko kooku kan mu ne la lan mooy loolu mu ne la mooy ay benn mag mu taxaw ci gannaaw ay xale yi sàppe am ñu samp gattax ci kanam mag mi wax xale yi na leen daw leen ku njëkk ci gattax ba nee na da nga gis benn xale boo xam ne dina daw jël gattax bi dëpp taseeg mag taseeg yeneen xale yi nee na noonu la misaalee ci Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkoon ne sunu boroom mooy gattax bi yenent bi taxaw ci ginnaaw ne aywa daw leen ku njëkk ci yàlla nee na Sëñ Tuubaa day njëkk ci yàlla dëpp tase gaay bu fekkoon ne itam misaal bi sunu boroom taxaw ci ginnaaw taxawul yenent bi ca kanam ne daw leen ku njëkk ci moom nee na Sëriñ Tuubaa mooy daw njëkk ci yenent bi tase dëpp tase ñeneen ñi kon xarsu la si xaasa xarsu sabaxin fii sumurin jawaasoo haayilun ki nga xam ne mayam ya moom jéggi na loolu waaw moom mooy mayam xam ngeen ne suñu borom kuñ ko wax sax xam nga ko may yaa ngi ci teg sa bët kon loolu la ci teg léegi nag mu ne wallahi maa numtu nga xam ne li mu wax ci xës du bu neex ndax law kaana hendahum shiron muhabbibina abil fuyoo di lama sharodo sil xidami law kaana bu nekkoon hendahum fa ñoom shiron muhabbibina di secret sunu soppi bii di Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne man Seydina Aliou Seck du ma jógee sama tànk bii di dong-dong yi dem ba Sarsara bu nekkoon ci ñii ngeen di tudd di ko tudd du ma dong-dong yi fii ba Sarsara di wuti Sëriñ Tuubaa wala kaana hendahum bu newoon fa ñoom sirrun muhabbibina secret bi nekk ci Sëriñ Tuubaa mu abil fuyoodi
bàyyi way dànga yi dama sharada sil xiddami kon du jógee tànkam di wuti sëriñ fii ba Sarsara kon te booba nañ xam ne mboolem sëriñ si ngeen di tudd Sëriñ Tuubaa ñëpp a ngi fii ndax jege woon na ci ñëpp ku ne jaar na ci yow daanaka xës da gu yéeme la moom itam ko toppee day gudd xam naa ne bu ko defee lenn rek xam la ci moom xasidaam yu bëri waaye buñ ci duggee day gën a kii xam naa bu beneen jamono incha allah ñu ñëwaat ci yeneen xasidaam yi daal di ko faram-fàcce incha allah ni ngeen ko déggee daal di ci jàngale sunu xam-xam yu gàtt bu ko defee noo ngi siyaare waat ñëpp rek ci bëggee ñi nga xam ne noo ngi topp seen YouTube bi di Aksha TV BM ci waxtu wu nekk waaye saa su nekk suñu gisee sunu vidéo di ko partage rek soppeek ñëpp noo ngi leen di bëgg waat bu baax a baax di siyaare waat ñëpp wasalaamu alaa man ittaba'a hudaa jërë ngeen jëf